jàmm comme niñ koy defee saa su nekk ku ne xam na ne nag ñu ngi jub si jëm ci tabaski ku wax tabaski nag wax sañse wax tendance wax yu baax ba tax na nag tey ñoo ngi fii ci Pikine Technopole seet si Sonia Sonia nag buñ ko waxee xel yëpp day daal di dem ci sañse ak make-up ak yu baax yooyu dama koy daal di bàyyi rek mu nuyoon seeg internet Bataaxal TV ñu fas yéene waxtaan ak moom Sonia ñu ngi lay bàyyi nga nuyoon seeg internet yi kontaan lool ci accueil bi nga xamante ne accueil yi nga ñu ko dalal nga ñu ko fii ci complexe Sonia. asalaamaaleykum ñi may seetaan maa ngi leen di nuyu yéen tamit ñëwoon seet si ma sama place fas yéene waxtaan affaire sañse dina ma neex lool ndax ci mode laay dox. make-up boo ñëwee ñu defaral la ba mu baax coiffeur la ba mu rafet habillé la lu rafet ba boo génnee ñoo xam ne Sonia Lama Couture moo fi jaar. voilà fii nag li ma fi neex mooy boo fi duggee boo paree doo wëri leen macha allah donc dañuy daal di xuus rek dugg si ci li nga xamante ne moo di waxtaan wi Sonia dañuy dégg Sonia rek internet ci bëgg a xam kan mooy Sonia. waa Sonia moom benn xale la bu nekk fii ci rukkam rek di dóor waar bëgg liggéey bëgg li muy def aussi bëgg mode bëgg tendance parce que boo xoolee man lu ci ëpp dama bëgg sañse foo ma fekk ci affaire sañse laay dox. donc loo bëgg rek yàlla moom dala ciy fekk si waaw parce que man dafa nekk métier boo xam ne dama ko yàgg opté bëgg ko mooy wàllum coiffure wàllum make-up wàllum sañse ba mu rafet dàll saak lépp loo xamante ni day taaral jigéen rek Sonia mu ngi ci moom di ci dox. Sonia mën nañ xam lan moo la poussé ba nga dugg ci wàllum coiffure ak make-up ba ñu ràññee la ci. waaw boo gisee ma dugg ci wàllum make-up ak coiffure. mooy li may wax rek lu ma bëgg la xam nga nit ki moom boo bëggee benn affaire rek gëm ko rek yàlla dala ciy dimbali en fait tamit ma ñëw fekk sama yaay moom it nekkoon ci liñ naan don la ndax nekkul loo xam ne dama ko dem jàngi fenn du formation bu ma def du dara dama ñëw fekk sama yaay di ko def may jàng ci moom ndax couture bi moom yàgg na ci pendant 20 ans mu ngi ci ma doon jàng jékki-jékki arrêté samay étude ñëw rejoindre ko fekk si ko ci loolu daan leen jëndali ay garniture di leen ko tappal bu tëyee di nekkee ci lii ma nekk ci loolu du à la fin ma dem ba nangu affaire yi ci moom daal di koy gérer en main nag mais regretté wu ma ko vraiment make-up bi aussi mi ngi nekk loo xam ni jànguma ko fenn dama doon def souvent damay nekk ci internet bi di xool niñ koy defee ko defee may jël xale yi di leen maquiller naan leen kaay ma essayé ko ak noonu rek loo gëm des fois ma def critique yi bari xam nga ñuy lay tooñ xam nga mais taxul ma laisser les bras nekk ci li ma nekk rek gëm ko moo tax tey ma yegg si fii. Sonia ñu la ràññee ci make-up ngay dugal marié ñëw wuy si la jox la bopp macha allah nga leen di solal nga ñëw rek nit ñi bëgg li ngay def. waaw loolu aussi dama koy santé nit yi tamit. parce que ñëpp ñoom la parce que confiance dafa fort tey nga am sa mariage wala nga am sa ngénte nga choisir Sonia ne Sonia moom laa bëgg mu defaral ma loolu rek dafa fort donc ñooñu ñoo lay motiver di la dooleel di la yokk fit parce que tey bu dul woon ñoom xëy na peut-être Sonia du yegg si fii mu yegg si mais tey fi ma yegg si nii c'est grâce à ñoom donc ñoom awma seen fay ñoom ñoo tax ma am fitu egg si fii ma yegg si tey. Sonia doon dëgg la mais dama gis Sonia dafay participer ci concours yu bari bay jël raw gàddu gi est-ce que du da nga comprendre ne doon dëgg la mais am na loo xamante ne foog nga jàngi ko dolli ko ci li nga xamante ne moom la yàlla may. waaw loolu jàng du wees loolu la ñuy wax parce que jàng bi boo xoolee ba léegi maa ngi koy def tout le temps dama ciy nekk parce que man dama naan loo def sa xel def ko sa bopp rek tey boo duggee ci internet bi lépp ngay gis lépp ngay gis. may dugg tapé li ma intéressé ma dem suivre ko topp ko de pas à pas damay am li ma bëgg donc doolu ci ak man li nga xamante ni loolu yàlla may na ma ko bu ma ko defee mu réussir neex nit yi ma appliqué ko. Sonia est-ce que gënoo jox bopp fi actuellement ñaw bi que li nga xamante ne moo di make-up bi. waaw loolu tamit dinaa ci sawar a tontu parce que make-up bi nekkoon na moment boo xamante ni. macha allah nit ñi jox nañ ma ci bopp daal ba nii may waxee yow tamit nit ñi jox nañ ma ci bopp mais xam nga nit ñi bu ñu lay gis ngay poster benn affaire rek dañuy yaakaar ni moom nga gën a kii mais ba tey ñii marié yi dañuy ñëw ma leen di defar damay defar ay cérémonie di defar ngénte yi ñëpp ku am sa xew wala am sa programme wala am sa dîner anniversaire boo ñëwee ma defaral la ba mu baax mais lépp mi ngi ci biir rek
parce que salon bi boo fi ñëwee dañ lay maquiller ba nga rafet defaral la sa bopp ba mu baax habillé la mooy que Sonia Lama Couture boo fi ñëwee sa image dafay rafet ba boo génnee ñu ràññee que ne yow mii ci Sonia Lama Couture nga jóge maanaam benn suulu ci moroomam parce que lépp wàllum beauté la rek waaw ñaar yi ma boole di ko def lépp sañse la mode la tendance la te xale yi dañu bëgg lu baax bëgg sañse di ci dox donc bu ñu ñëwee fii dañuy am lépp li ñu bëgg. mais nee nañ nag da nga yëgal level maquillage ak marié dégg naa ay 100000 ngay laaj ñaari solo. non nit yi dañuy wax rek Sonia moom dama naan dafa nekk koo xamante ni ku ñëw da nga fi gis sa bopp. Sonia doo ñëw place am mukk di génnee loxoy ne non ak loo am boo ñëwee da ngay defaru ba mu baax même boo amul sax boo ñëwee da ngay defaru ba mu baax parce que fii dafa nekk kër goo xamante ni li ñuy fii liggéey di ko def dañ koy defee ak amour ak xol donc du ñu jiital xaalis bi ci de trop du ñu jiital xaalis parce que dañ naan nit ki boo ko amee rek am nga xaalis parce que tey nit mën nañu wax la soxlaam ne la fii laa toll ndax jamono neexul expliquer la kaawam donc sa yaram bu dawee sax danga naan ko kaay toog ma defaral la te boo ko defaralee day kontaan bu kontaanee moo la mën a indi leneen après kooku noonu moo lay indi leneen moo tax Sonia Lama Couture boo fi ñëwee lépp ngay am parce que boo xoolee même ba ci si wàllum sañse bi dama naan man sama boutique boo amee 20000 sax da ngay sañse boo amee 30000 da ngay sañse 250000 da ngay sañse ba 300000 lépp a ngi fi boo ñëwee daal di nga ci gis sa bopp bu baax. ku nekk ak sa budget. voilà loo yor rek Sonia defaral la. ñu ñëw aussi Sonia dama fi ñëw gis ne Sonia moom mooy defaral boppam di cëpp choix la nga bañ a ut koo xamante ne tey ji da lay jàppale wala ñu lay jàppale parce que ku ne xam na ne make up day samedi day salon yi day saturé wala Sonia moom moo tàmm di defar ci loxo boppam. waa loolu la aussi man dama tàmm defaral sama bopp ba ku ma defaral keneen sax duma ci gis sama bopp xëy na peut-être tàmm bi ma tàmm di defaral sama bopp la ku ma defaral rek duma ko sentir damay préférer man ma defaral sama bopp ba ci sama jour mariage maa defaral sama bopp sama ngénte maa defaral sama bopp man maay préférer defaral sama bopp bu dee wàllum make-up bi la sama bopp nag mën naa yi dem ci salon yi des fois changer ñu may defaral sama bopp. Sonia réseaux sociaux yi gis naa la léegi yaa ngi live TikTok ñu bari ràññee la ci réseaux sociaux yi lan la yokk ci sa liggéey. waa réseaux sociaux yi moom dama naan liggéey bi macha allah moo ñu may visibilité moo tax nit ñi xam ñu ci moo tax nit ñi ràññee ñu ci parce que boo xoolee suñu ay shooting yu bari buñ ko defee dañ koy partager ci réseaux sociaux yi donc boo xoolee diaspora bi ñëpp léegi ci internet bi lañ nekk. day faciliter suñu liggéey da koy yokk day yokk suñu visibilité te dañ ci gis yokkute macha allah. compte TikTok yi ñuy signaler bokkoo ci yow duñ la ko def. waa compte yi moom dañ koy signaler bu baax waaye pour man signaler bi jaru ko sax war naa mën a ñàkk parce que ñun ay ndaw lañ di liggéey xam nga defuñu lu bon sàcc ñu fenuñu donc au contraire bu ngeen ñuy signaler da ngeen ñu war a signaler ci loo xamante ni tey. lu baax lay nekk mais pas pour kar nit ki daal nañ ko yaatal te xam ne liggéey bi ñun ñëpp ñoo ko bokk tey yow liggéey bi ngay def ma koy def buñ ko partagé bokk ko rek day ku ci nekk sa wërsëg rek loo war a lekk rek ngay lekk. ñëw nag ci tendance bi li nga xamante ne mën naa ne moo tax ñu ñëw fi mu di sañse tabaski nag ku ko wax sañse ñu bëgg a xam Sonia lan mooy tendance bi ci tabaski bi. waa tendance bi nag. macha allah bari na lool ndax xale yi fu ne la ñuy fëlee sañse yi moom macha allah bu brodé yi rafet na tissu yi rafet na maanaam jasineer yi affaire bi léegi nekkatul ci tissu pour man ci ñaw bi la parce que ñaw bi ñuy ñaw di créer suñu modèle yi di ko patché oser loolu mooy affaire bi mais affaire bi nekk tey vax sax boo ko jëlee créer ci li nga ci war a créer ñaw ko dalay neex da nga koy bëgg loolu la affaire bi nekkul ci tissu bi ki koy ñaw moo koy valoriser génne ko ba tax ki nga xamante ni moo koy gis mu neex ko mu jënd ko. maanaam aussi ñu gis ne da ngay jël ay couleur ku bëgg couleur nga couleur yu flashy tey inspiration création modèle yi nan la lay dikkee ak couleur yi nga xamante ne yaa ngi koy patché. waaw loolu moom ça vient naturellement parce que boo xoolee tey mën naa jël benn affaire loolu mooy li ma lay wax création ak oser. man moom dama oser damay créer
parce que tamit mode bi bari na ñi ci nekk yépp, donc bu fekkente ni yow li ngay def ak man li may def du benn, man duma copier wu ci yow, damay dem créer sama yëfu bopp indi imposer ko teg ko nit ñi bëgg ko def ko, noonu lay faral di liggéeyee souvent. say tissu aussi li ci ëpp yow yaay tukki dem indi ko, lu ci ëpp aussi gis nañ ne da ngay voyager dem indi say bagage waaw lu ci ëpp damay voyager, ma voyager damay dem nag jël sama temps di wër ruq yu baax yi di xool yu raar yi, parce que souvent duma bëgg di indi li nga xam ne moom la ñëpp di indi, damay bëgg di indi lu raar loo xamante ni ku ko gis rek dana waaw, genre day nekk ay pièces yoo xamante ni du bari, ay 2-3 lay nekk. boo ko gisee après man Sonia damay créer su ma defee sama modèle tey bu ma defee lii bu subaa maa ngi ci leneen laay indiwaat, leneen laay créer waat, donc loolu bu jàllee jàll na maa ngi ci leneen. noonu lu ci ëpp noonu laay faral def ba pare prêt-à-porter bi laay def, damay ñaw di shooting samay shooting di ko jaay, parce que léegi boo xoolee prêt-à-porter bi moo gën a yombal mbir yi daal. dem ci tailleur toog di xaar ñaw bi, patience boobu ñu bari amatuñ ko léegi. donc lan ngay waajal sa client Sonia laa may ci lakk yàpp bi ak ci ngoon gi sañse yu baax yeeg yooyu. waa instant bi jàlle na sama shooting tabaski jàll na, bu ngeen duggee sama compte TikTok sax di ngeen ko gis, Sonia Makeup mooy sama compte TikTok di ngeen ko gis foofu, def naa fa shooting bu doy waar, te des na beneen bu may biisaat buy waaj a ñëwaat après nag ñu ñëw ci lakk yàpp bi yu oyof yi, dafa tàng ñu def yu oyof, def ay marinière, def ay robe, def yu toj daal yu fashion mi nga sol ni waa comme yii nii rek fël-fëlaale. nekku prix aussi fan la toll. waa prix yi moom abordable na, déggoo ma ne la boo ñëwee 15000 sax da ngay am yére. déggal loolu 15000 francs sax da ngay sañse. man mi ñawloogul seen naa blanc bee ma ne la fii loo am sañse loo am sañse, tissu de valeur yaa ngi fi, tissu lépp a ngi fi, mbubb am naa ay mbubb 250000, am naa mbubb 300000, ça dépend ba 15000 boo ñëwee da ngay sañse. joor yi xale yi bëgg ma seen ko fi foofu la ñu daal di tëjee mu dee joor yi nga xamante ne fan yi moom lañ xewal mu tendance lool jongama lool Sonia ci joor yi rek nga ñuy may ñu tëjee loolu ndax waxtaan wi neex na lool, mais dinañ dellu siwaat incha allah gën a yaatal. incha allah joor yaa ngi fi, dàll yaa ngi fi, saag yaa ngi fi, bijoux yi accessoires yeeg yëpp, te boo ñëwee dañ lay proposer ñun tamit, boo ñëwee duñ la bàyyi noonu rek nga dem, boo ñëwee indi sa perruque wala nga indi sa dàll indi sa saag dañ naan la nii ak nii nga koy defee, su ko defee ak sañse bi génn nag daal di rafet, boo ñëwee ñu jox la suñu conseil dollil la, duñ la bàyyi rek nga dem noonu. des fois ma gàddu modèle rek ñëw ne Sonia ñawal ma lii laa bëgg, te fekk nag Sonia mi ko sol wala corpulence yi bokkul tamit. waaw loolu yëpp ngi ci, moo tax boo ñëwee dañ lay bu ñu xoolee sa style rek xool la ni xool li lay génne rek dañ lay proposer ne la tey tenue bii moo lay jàpp, parce que mën nga gis modèle tamit nit sol ko nga ni kii duma jàpp, fekk na mu koy solee la, waaye mën nañ la proposer loo xamante ni tey yow tamit boo ko solee mooy gën a frappé sax bi nga choisir. waa tàggoo bi di leen nuyu rek, di leen sant, di leen gërëm ci teewaay bi ngeen ma seet si, kontaan naa vraiment. maa ngi nuyu Amina, kooku sama xarit la, moom démb la def kii ni maa ngi koy ñaanal liggéeyam bi li mu bëgg yàlla defal ko waaw kawe njortam, yow aussi li nga bëgg